tiek baxa tiek ku tabaski ren gi day neex baxa tiek ku tabaski ren gi day neex gi kaas mbay gi reen bun kat kuru kat bun saw mona ko on sebe lay mena setan era jim bismillah rahman bax fe di jay xar sek fe di jay xar rakit waye def na erreur nak ah mbar xari bi ci dara ba nga son xarmu xarmé néné mom day nan rek tangorum kawlax wi xarmu ci nanou dé comme fa nit ñay nan bo ma sa xari ah wax na ka fexé way day carto fi mu lepp ay col deug nga ma bi col yi bu ko dindi moy moy goxol biiru xari eh dim na bal xari ay karawa col yi col yi moy goxol biiru xari ëfu gis nga yow ma la topé dama yaaka da nga fa dërëm ni ñëne xari dama yaaka da nga ko wokay nak am parla lolu sax yow sék sék yow sék naka nga def bu genn ji fofal sék man de ba genn ba sama jarbat bi neñu jaay est ce do jema waxante ak sék ngeen jema tek yeen ñaar jindi xal neena ko sék du am lu tek fekk na ma programme ko gis nga na way bu bëgg dëgg suñu ko ney kër suñu magi kër da la mirat man ta gattal man sama wa kër ban la mirat wa bare lañ jotta yor yépp duggal ko ci mouton ah fi de la la wax def ci suñu yaakar sekkando yi nak neena ndum jigen ñom na nak ñaman xam nga nak ñu warono séra suñu bop neena man ak lu dugg bu sot bu sot gis nga sét wax jëj dama ko dégg batas wax ku ne mako wax ku ne ku ne mako waye nak naay dara nam gatché tay nam gatché dé en tout cas dal bi ñi wa kër gëpp ci señ massamba diop gidd señ massamba diop gidd men ci mom la def bayram ñaké do na ko wutal mo sama yaa bala mu ñu wutal ba bayra ndjay dañu wutal ba bay ñu suñu bop ba tay parce que ñun ñuy xam nga ñun bax nak man ak yow na waro mu sétal suñu bop de bax mu amul bayré yow bala nga am bayra ndjay yow sa bop da nga am bayré jeex na ñun fi lañu client du rombu di pot jeex na tay man xam na ni suñu xadju gi li mu wax bu dañu bax na de man de bëgg na nak bala yag ci semaine bi mu delu mali wuti wat ci xari li señ omar nan yoonu mali yoonu mali way may yoonu mali yoonu lu gis mali lek leen yene ken du yene gis nga ki xamadi gi mo xamadi man xar yep mo ci gëna xamadi bakatam yu xassaw yi bëmu bé bédé ko moko gis nga ko fam bëru ni lepp xama ci gré de la xé la nek lek di koy journaliste la wax nga assane tian moko tuddé jël na ci mo juro hey bal la ngay xentu yow ñi xoko avec sa mo da bëgg ré wayo mi yow mi xala da nga yoom li parti sék sa way ré wuy ma da nga biir xarit lañ daw dé ni ngi leen di forcer ri passé baxul dé ngogn yow do xoti sax ngogn repasse ak carton repasse carton yene sa da nga def ngogn man kula top nu meuna ki rek nu ngeen def mela nu ngeen def yow de gaña nga wax da jëmbé ci xara da lay tay kilian dik na yow ya na ra sokk na bu na mo na ra sokk tay ko ci xar yi ji ban nga tam ji xaru tir la yaangi deg na ru tir ji xaru tir ji mom bi mom tola ber tola ber la gi pel pel ci ya ji azawat la bay ji baraman wanta ma indu ya ci indu xar man yepp ki mu indu ko dama bo ñew tok fi di jaay jaay xar dal yow dal ñoy jaay xar ay way tambale gu mu tek mu beut ñu du lolu de dama bëgg jaay ci ndek tok di den dagay non la ndek dal nga bëgg jaay yow ay lan ay mburok lan omelette yow do nga fi jaay wa yow kessa yaay ñew man kessa man la ñew bo leen bëgge ma andalat ñene ay yeen heure ngay bëgg di xey ci 10h wati wati 01 dina bax mani fi re ma xek fi ne deet xek kay kete ko ci mom deet du ko sa wax yoy de kay ank dina sa ank non non dem ci rafet rek amu solo namu nan baxna bo ñew mu dalal ne nangu nga mën nga alal ne sen do jema nangou rek man ci rafet rek man ci rafet sek man ci rafet nak man ci rafet rek man ci rafet muy ma mané baxna mën nga ñew waaw nga jaay ci ndek ki nak xam nga lantine waaw del jaay lantine mom nga bëgg mom lay faral di ndego bu wax dara ah kumba bu suba xey fil ok ba ba bax ba xey fil jeul ñi ok way man ci rafet sofu mané sofu te do ma jox gone ge ma fa appo de mané mako appo mom mi xam nga bu ñew da nga bañ bañ nga ko bayo da nga ni non man ma non nan ci rafet